asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy Serigne Aliou Ndiaye dëkk Touba Serigne Aliou Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay digal rek mooy nga daal di dem wecceeku ci risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee jaa ngeen jëf. war risaala tey mooy sunu jotaayu numéro 19 mooy fukkeel ak juróom-ñeent insha allahu taala ñi ngi nekkoon ci bunt bi borom téere bi jàngale imaam ak ma'muum baabun fil imaamati ak lu ci aju sëriñ bi nee na waman salla ku julli waxdahu moom dong falahu kon dagan na ci moom mooy ñeel na ko an yu'ida mu baamuwaat julli ga fil jamaati ca mbooloo ma lil fadli ngir ngëneel la fi daalika ca loolee illa al maghriba ba mu des timis waxdahu moom dong waaw jàmbar la moom borom téere yi ndeysaan baamu julli dañ koo maye bu fekkee daa am julli goo xam ne ba nga koy julli yow dong la woon tey ba léegi yaa ngi ci muxtaar mi gannaaw ba nga gis mbooloo di ko julli yow mën ngaa dem baamu sa julli googee ca mbooloo ma ngir bëgg a dab nga nelul mbooloo mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jullik mbooloo kat moo ëppee julli kenn moo ko ëppee ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar mi ngi noonu loolu day fekk nekkut imam ratib tey julleewut ci Makka wala Madina wala masjidul aqsa waaw masjidul aqsa nee na nag ba mu des timis képp ku julli ak julli ba noppi ba nga julli yow dong la woon te ba léegi yaa ngi ci muxtaar mi gannaaw ba nga gis mbooloo ma di julli waaw dañoo noon du takkusaan rek nga daal di jullee sa kër daal xaaral ma nga génn rek yem ci jàkka ji waa jàkka ja tàmbalee liqaam kon mën nga fa dugg baa ma sa julli gi ngir lan ngir sa ngëneel gën a yokk ndax julli mbooloo mi moo ëpp tuyaaba waaye loolu ba mu des timis moom boo xasee boo julli woon yow dong munoo baamuwaat ndax muxtaar mee gàtt naka noonu boo jullee gee ba def safa witar ba noppi munoo baamuwaat waaw moom ba mu des timis moom dong la wax waaye mën nga caa yokk boobu boo jullee gee ba def safa witar munoo baamuwaat wa man adraka booy baamuwaat nag nga bàyyi xel ne munoo jiite boo jullee ak julli ba noppi nga dem ngir bëgg nga nelul mbooloo kooku buñ ne la jiiteel ne la munumaa jiite kat munoo jiite ndax yow def nga safarata ba noppi baam nga day mel na rek naafila ci yow kon munoo jiite waaw da ngay nekk maamu nee na waman adraka ko dab rakaatan ab raka fa aksara topp lu ëpp ab raka min salaatil jamaati ci julli mbooloo ma nag fala yu'iduha kon du ko baamuwaat fii jamaatin ci mbooloo maanaam ci meneen mbooloo déedéet kii ñu may mu baamu mooy ki julli woon moom dong waaye bu fekkoon da nga ànd ak mbooloo ma lu bon am nga ci ab rakka kon mënoo koo baamuwaat ci mbooloo ndax yow li ngay wut am nga ko ba noppi tooyaa bay mbooloo ngay wut te am nga ko kon yow doo demaat naan damay baamuwaat déedéet wa man lam yudrik ku dëbut nag mooy ku jotut illa tashahuda ndare taaya ja awi sujuuda wala sujuud ba falahoo kon ñeel na ko an yu'ida mu baamuwaat julleem fi jamaatin ci meneen mbooloo koo xam ne nag dëgg la mu ngi doon ànd ak mbooloo di julli waaye amu ci lu mat ab rakka benn sujood la ca wala taay yu mujj dañu fekk kon kooku bu génnee gis meneen mbooloo mu julli sañ naa julliwaat ndax kooku amul darajay mbooloo waaye ba tey du mën a jiital wa rajulu waaye alwaahidu ba di kenn ma al imaami bu ànd ak imaam yaquumu day taxaw an yaminihi ci côté nday jooram wa yaquumu dana taxaw ar rajulaani ñaari góor waaw ar-rajul mën nañu ko firee góor rek ndax jigéen moom mënta ànd ak imaam di taxaw ci wetam wa yaqumu dana taxaw ar-rajulaani ñaari góor fa aktharu topp lu ëpp xalfahu ca ginnaaw imaam bu fekkee da ngay julli ànd ak kenn ka di jiite imaam ja day fiite càmmoñ maamum ba fiite ndeyjoor loolu ñu bari dañ koy jaawale bu fekkee da ngeen nekk ñaari nit kot di julli imaam na taxaw
ca càmmooñ yow mi nga xam ne yow la ñuy jiite yaay taxaw ci ndeyjoor tey bu leen tolloo nett na imam bi xaw a jiite aslëf na xaw a jiitu aslëf tuuti waaye nag bu fekkee xas na ba ëpp ñaar rek nga xam ne ñett ngeen jëm kaw kon imam moom na jiitu ñaar ña taxaw ci ginnaaw moom ñaar wala ñett wala lu mu bari kon ca ginnaaw la ñuy taxaw waaye duñ tolloog moom fa in kaanat bu nekkee imraatun jigéen maahuma ànd ak ñoom ñaari góor ñi xaamat kon mu taxaw moom ndaw sax xalfahuma seen ginnaaw ñoom ñaar bu fekkee ne ñaari góor la ak génn jigéen kon ñaari góor ña nañu tolloo imaam taxaw seen ginnaaw bu fekkee imaam la ak ñaari góor ak jigéen imaam dana jiitu ñaari góor topp ci ginnaaw ndaw sax nekk ci ginnaaw ñaari góor ña mi ngi noonu wa in kaana bu nekkee maahuma di ànd ak ñoom ñaar ànd ak góor ga ak jigéen ji bu fekkee góoral ak jigéen xott góor gi day jiitu jigéen ñi topp ci ginnaaw waaye duñ tolloo waaye wa in kaana bu nekkee maahuma di ànd ak góor ga ak jigéen ja rajulun ab waay salla mu julli an yaminil imaami walis ndeyjooral imaam wal mar'atu jigéen ja xalfahuma taxaw seen ginnaaw ñoom ñaar waa kay mi ngi noonu maanaam lu mu njëkk a wax wala ma koo jaawale góor ak ñaari góor kon kenn ci góor ña ne jiite mooy ñett lañu ñaari góor ña topp ci ginnaaw bu ñu àndee jigéen ja topp seen ginnaaw jigéen ja topp seen ginnaaw bu fekkee nag góor la waaw fekkee góor la ñaari góor la ak génn jigéen ñaari góor ña nañu làng jigéen ja topp seen ginnaaw waaw loolu bëgg a wax waaw kay mi ngi noonu dafa naa tabaarkalla hadiisu jaabir ba moo jàngale woon lu mel noonu ndeysaan yàlla fayal ko kon jigéen moom du tolloo góor mukk ñaari góor na imaam taxawee ndeyjoor maamum ba taxawee càmmooñ ñetti góor jëm kaw na keer génn góor jiitu ñaari góor topp ci ginnaaw bu ñu àndee jigéen ja toppaat seen ginnaaw xanaa ñetti kuréel lay doon imaam moo jiitu sàppi si ci tege di góor jigéen ña topp ci ginnaaw wa man salla ku julli bi zawjatihi ànd ak soxnaam si xaamat kon mu taxaw moom soxna sax xalfoo ca ginnaawam ak doonte soxnaam la duñ mën a tolloon na taxaw ci ginnaaw wa sabiyu gone inshallah bu jullee maa rajulin ànd ak góor waaxida gu di kenn waaw gone bu fekkee day julli ànd ak mag na taxaw xalfal imaami ci ginnaaw yilimaan déedéet wa sabiyu gone inshallah bu jullee maa rajulin waaxidin ànd ak génn góor xalfal imaami ci ginnaaw imaam xaamaa kon ñu taxaw ñoom ñaar xalfahu ci ginnaawam in kaana ndem nekk na asabiyu gone ga yaaqilu di xelu luy loolu mooy laa yazhabu du dem way daxu tamuy bàyyi man yaxifu man ka nga xam ne yaxifu dana taxaw maxoo ànd ak moom bu fekkee ne ñett lañu ñaari góor ñu mag ak genn gone nee na subaa dañuy xool gone ga bu fekkee gone gi kat ñor na xam na luy jaamu yàlla kon imaam day jiite genn góor gi ànd ak gone gi ñoom ñaar ñu taxaw ci ginnaaw waaw fekkee xale ba yeewul ndax bu dee xale yi nga xam ne dañuy julli léeg-léeg imaam balaa sëgg sax ñu jékki-jékki dem sëgg dem di rukkoo wala bu la neexee sax ñu dagg julli nga dem seen yoon waaw kon kooku moom bu dee ñaari góor la ak gone bu mel noonu ñaari góor ña nañu tolloo rek imaam féete càmmooñ féete nga féete ndeyjoor buñ faalee gone ga waaye bu dee gone ga am na xel mën naa taxaw ba julli gi jeex xam na luy jaamu yàlla aslëf kon nañ taxaw ci ginnaaw wal imaamu raatibu wal imaamu ilimaan ji ar raatibu ji aji sax mooy imaam jox nañ koo fal waaw nga xam ne moom lañ fal ne ko yow yaay fi jiite inshallah bu jullee wax dafa moom dong xaama mu taxaw moom julli ga maqaamal jamaati taxawaayu mbooloo waaw imaam raatib waaw yow jox nañ ko fee samp kooku bu ñëwoon ci jàkka ji toog ba waxtu wa ñuy julli jot bu jullee doonte kenn ñëw bu jullee boo noppi dañuy jàpp ne mbooloo ñoo julli rek nga ne mbooloo bu ñu waat duñ sañ a jiital kenn tey moom day am darajey mbooloo wa yukrahu def na si fii kulli masjidin ci jépp jàkka lëxoo joo xam ne am na imaam raatibun ji aji sax dees na sib ca jàkka jooju an tujmaa ba dee fi boole fii ci moom as-salaatu julli marratayni ñaari yoon waaw maanaam ñaari imaam du am ci jenn jàkka jépp jàkka joo xam ne am na imaam ju sax ju fa nekk waaw kon imaam jooju bu xasee ba jiite ba noppi mbooloo mu ñëwaat dañu julli par kenn
wala boog ñu dem jullee ci buntu jàkka ja nekk mbooloo waaye dañuy tere imam jiite ba sëlmal meneen mbooloo ñëw dama ko fàtte mukk Sëñ Muntaxa ndeysaan xafisahullah mi nekk njaareem ñëw nañ fa ndeysaan ma ne heure buñ julli nodde fajar dañuy ñëw fa moom di julli benn bis ñu julli ak ku ñu wax Ousmane ñu ko daa tooj beneen turu donga maa juum la sottoon Sëñ Muntaxa ndeysaan ba ñëwee fekk mu julli ba sëlmal bay tasab wëlbatiku noonu Ousmane moom am ku mu àndalo ñoom ñaar ñu daal di jiite kenn ki jiite morom ji waaw bañ sëlmalee rek mu ne waaw góor fu ngeen di jànge nangam daal di Sëñ Mor Fall ama ko yàlla dollee sàmm ko wér moom Sëñ Mor Fall suñ sëñ daara booba waaw Sëñ Muntaxa daal ne waaw góor nang waaye nag bu ngeen demetee ci jàkka fekk imam julli ba sëlmal ku nekk day ber ak jullee waaye kenn du jiite waat morom ji waaw lii moom sama kanam la ndeysaan jaare ca tuuraay ba di Muntaxa googa moo tax ma ne wa yukrahu fi kulli masjidin lahu imamun ratibun an tujmaa fihi salaatu marratayn imaam bu xasee ba julli sëlmal yéen ngeen dugg doonte mbooloo ngeen nit ku nekk day julli sa julli bopp rek wala boog ngeen dem feneen ngeen dem ci bitti ngeen jiitante waaw mi ngi noonu dañuy bañ rek loolu mën naa jur leneen magaas ñoo xam ne ñaan imaam bi doyuñu bàyyi fa imaam julli ñu ñoo nekkaat mbooloo di julli wa man salla ku julli salaatan ak julli falaa ya ummu du jiiteeti fiihaa ci moom ahadan kenn loolu waxoon naa ko ku xas ba julli ak julli waaw julli gu wér kooku boo demee ne damay baamu ci mbooloo maamum rek ngay doon wa ida saha bu juumee al imaamu yilimaan ja wa sajada mu sujjóot li sahwi ngir njuumteem la fal yattabi'hu na ko topp man ka nga xam ne lam yashu juumut maahu ànd ak moom mi man ci koo xam ne xalfahu nekk na ci ginnaawam maanaam imaam saa yoo xam ne dafa juum ba tax mu war a sujjóot qabla salaam wala ba'da salaam maamum bi ak doonte yow fekkewoo njuumte la yow juumoo du tee njuumteel imaam la dalay engagé bu imaam day sujjóot da ngay sujjóot moo xam fekke nga ko wala fekkee woo ko salaan imaam day julli timis yow yaa ngi fekke rakk bu mujj ba waaye imaam kat rakk bu njëkk ba dajaa juum def luy waral ba'da salaam wala boog mu def lu waral qabla salaam lu mu ci mën a doon yow maamum bi nga xam ne fekkee woo ko sax du tee loolu dalay engagé waaw buy sujjóot ba'da salaam moom doo mën a ànd ak moom dem ndegam dañ laa raw da ngay xaar bu sëlmalee rek da ngay dem fay sa julli boo noppee sujjóot ba'da salaam waaye bu dee xabla salaam moom da ngay nii da nga koy ànd ak moom saa yu imaam juumee rek mu xam juumte la yow juum nga wala juumoo wala fekk nga ko wala fekkewoo ko da lay engagé sujjóot da ngay sujjóot ànd ak moom des ba'da salaam nag nga xam ba'da salaam dañuy sëlmal doo ko sujjóot te yow sa julli matagul kon sëlmalee da ngay fay bu sëlmalee nga seen ko muy jóg di muy sujjóoti yow kónneel sa julli rek boo noppee sujjóot laa yarfaxu du yëkkate ahadun kenn ra'sahu boppam qabla imaam yi njëkk ilimaan wala yaf'alu bu mu def dara illaa ba'da fi'lihi ndara ginnaaw ak defam moom ilimaan wa yaftatihu dana tàmbali mooy dana kàbbar armal ba'dahu ca ginnaaw ilimaan mooy dana ubbi julli rek mooy takbiratul ihraam dañuy tere imaam nga di ko jiitu ci dara te yàlla yónnoon sallallahu alayhi wasallam dane woon imaam kat dañ ko fee teg ngir ñu koy roy kon nag bu leen ko njëkk a def dara bu fekkee nag kàbbaru armal ak sëlmal kooku boo ko defandoo ak ilimaan wala nga njëkk ko koo def sa julli yàqu ci des nag moom araam na waaye boo ko njëkkee def nit nga njëkk koo sujjóot wala njëkk koo siggi doonte bu fekkee yaa ko tey loolu def nga lu araam bu dee njuumte la nag boo siggee gis ne siggu da ngay sëggaat da ngay sëggaat yow ilimaan dee su ko njëkk a def dara da ngay xaar ba mu def ba noppi nga doog koo def yaqumu dana jóg minis na tey ni ci ñaaral ràkka ada qiyaamihi ginnaaw taxawaayu ilimaan amee ñaari ràkka bay jóg ñu koy bàyyi ba imaam jóg ba taxaw jonn loolu dañ koo sopp rek doogu jóg waaye imaam bu mu ne bëri da nga daal di bëri topp ci duñu bëri déedéet ilimaan it loolu jàngale woon nañ ko ne xam naa weesu woon na ku julli boo amee ñaari ràkka boo jóg bul kàbbar loolu da ngaa jóg ba temm doogu wax allahu akbar ba ilimaan la noonu la war def ba dee maamum it ba ilimaan di jóg dafa war a bàyyee rek mu jóg comme ni jàkka yi def nga ilimaan bu nee bërit nga gis ñëpp ñi xamul ñu bërit loolu du noonu dañ ko war a bàyyi rek
ba mu jug ba teem waaye loolu lu ñu sopp la alhamdulilah du yàq dara ci julli ga yusallimu dana sëlmal moom maamum waaw fàtte ne bunt bi day jàngale im ak maamum yusallimu dana sëlmal moom maamu ba'da salaam yi ginnaaw sëlmalu imaam moom sëlmalit da ngay bàyyi ba imaam ne assalaamu aleykum nga xam ne jeex na waaye ilimaan bu ne assalaamu aley rek yow nga daan assalaamu aleykum comme ni ko njóobe di defe loolu sa julli day yàqu maamum dañoo bëgg ilimaan bokk dañoo bëgg buy sëlmalit na sëlmal bu xaw a gaaw assalaamu aleykum mu gaaw ndax boo nekk naa assalaamu aleykum da ngay gis am njóobe daa ne assalaamu aleykum mu jeex su ko dee ak julleem day yàqu ndax moo njëkk a jeexal imaam ko njëkk a tàmbali waaye moo ko njëkk a jeexal ba tey loolu day yàq ak julli asiwaa daalika lu bokkut ak loolu faasixun aji dagan la an yafaalahu mu def ko mam moomu maahu ànd ak imaam baadahu waaye ginnaaw ba ko imaam defee nag axsanu moo gën a rafet loolu nag xëy na da ko waxee nii rek waaye demewut noonu dal daa bëgg wax ne lu bokkut ak sëlmal bi lu bokkut ak sëlmal ak yooyu mu jàngale ci ginnaaw nga defee loo ko ak imaam ayut kay waaw dafa xaraam li nga war a jàpp daal mooy kàbbaru armal ak sëlmal kooku mën ngaa war bàyyi ba imaam def ko ba jeexal tàkk nga koy doo ko def boo ko defandoo ak yilimaan wala nga njëkk ko def sa julli yàq yes nag koo ko du yàq julli waaye lu xaraam la kon nekkut ko waxi nii rek ne fawaasum lu dagan la faalu maahu nekku ne noonu la demee xëy na waxin la rek li mu wax ne wa baadahu ahsanu nga bàyyi ba imaam def mu gën a rafet googu nag farata la faaw loolu dafa jaar nee na wa kullu sahwin bépp njuumte sahaahu boo xam ne juum na ko al ma'muuma mooy ka ñuy jiite fal imaamu yilimaan ji yaxmiluhu dana ko gàddu anhu walis ko illaa rakaatan ba mis ab raka aw sajidatan wala ab sujud aw takbiratal ihraam wala kàbbar armal aw salaami wala sëlmal ba aw i'tiqaadi niyatil faridati wala fas yéenay farata ja gën a gàtt rek maamu bu ànd ak imaam lu mu def loo xam ne waral baada salaam te loo xam ne bu doon moom dog ñu ne ko sujjóotal xabla salaam loolu dañ ko koy jéggal imaam da koy gàtt nag nekkul ne imaam moom da koy def déedéet du ko def rek imaam yi du ko def rek mu jeex des farata rek boo gisee yii mun a limal lépp ay farata la kon maamum bu la imaam jiitee nga mu yokk ci julli gi loolu du tax nga sujjóotal ko imaam moo koy gàtt bu yàlla dogalee nga bàyyi farata maanaam lu mu la jiite nga jeg bàyyi ab sujjóot loolu imaam du ko gàddu de ko mënee gaaw def baax na boo ko defut ràkk booba da nga koy fay imaam sëlmale faaw da nga koy andi waaw kon daal lu yàq julli moom boo ko defee imaam du ko gàddu sa julli day yàqu te lu yàq ràkk ba nga fay ràkk booba wa ida sallama bu sëlmale al imaamu yilimaan ja falaa yathbut sax baada salaamihi ginnaaw sëlmalam ba wala yansarif na wëlbatiku illa an yakuna na rek bu dafa nekk fii mahallihi ca barabam ba fa zaalika kon de loolee waasi'un aji dagan la dañuy bëgg boo jiite boo jullee ba noppi nga bañ a sax ca barab ba lu yàgg nga bañ a sax ca barab maanaam na nga tooge woon bu ko toog da ngay wëlbatiku tuuti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu masaan jiite ba sëlmal day wëlbatiku ba ku nekk ci mboolam da ngay gis ab lexam daal wàllu lexam gis wàllu la féete ak lex ba gis waaye bul toog na nga tooge woon képp rek noonu yem ci waaw déedéet na ngay soppi ko fekkee nag foofa dafa sa kër nga xam ne barab ba moom sa barab la naka jekk da nga fa daan toog dégg nga wala mu nekk sa daaba wala boog mu nekk ci àll bi nii nga moom foofa du barabu min barbeeg yu mel noonu kon kooku mën nga ko ne toog na nga tooge woon rek daal ci jàkkale wala barab bu ñu jiitee boo sëlmalee na nga wëlbatiku nga xam ne ku dugg see day xam ne ilimaan ji moom sëlmal na nekkatu ci ak julli loolu baax na xaraa bi yokkal na la ci ne malikun radiyallahu anhu wa jamaatun min al ulama nga li aimati al masajid wal jamaat ad-du'a aqiba as-salawat al maktuba rad lil xaadirina nee na imam Malik ak bari ci boroom xam-xam yi sib nañu imam joo xam ne nga saa yu ñu jullee ba sëlmal rek
mu yëkkati ay loxo di ñaanal mbooloo mi ca kaw ne loolu sib nañu ko ndax loolu kat ak rëy mën na caa dugg ndax jëm ñi nekk imaam daraja la bu ca boolee di ñaan nit ñi di topp ci ginnaaw rek day mel daa samp boppam dox digganteem ak jaam ñi ba ca tegate mooy mën naa indi bidaa mooy mën naa tax nit ñi defe ne moom loolu daa mënta ñàkk am na jàkka yoo xam ne boo fa jiitee ba sëlmal te tëlaloo ñaan maanaam daal day mel na daa am loo def wax yàlla day mel na daa am loo def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mus ñoo nettali ne bu mosaan sëlu day tàllal nit ñi di ñaan donte ñaan gi nag ayut ñu bari dañuy jaawale foofu dañuy def ne dañoo tere nga julli ñaan waaw bu fekkoon imaam julli kenn di ñaan ñoom mboorom ñu àndandoo di ñaan loolu lépp ayut waaye def gi ñu koy def aada nag waaw nga ne heure bu ñu sëlmalee daa tàllal ñaan def ko aada loolu imaam Maalik moom ñu koy wattandikuloo waaw ñu koy wattandikuloo taala a'lam sawaab. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy Serigne Alioune Ndiaye dëkk Touba Serigne Alioune Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee yaa ngeen jëf.